moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. sama sëriñ lan mooy baatin est-ce que baatin dana nekk si nit wala dana nekk si ku nekk ba nu koy ndamoo. waaw baatin mooy lu nekk ci maanaam lu nëbbu. comme secret. waaw ndax tey ruux baatin la xel baatin la. yaa may dégg. baatin mooy bëtu xol mooy nit ki di am gis-gis boo xamante ne sori na fii ndax kenn ku nekk tey am nga baatin am saaxir. léegi nag soo dundalee sa baatin maanaam baatin li koy dundal mooy làpp sa xol làpp ndax yàlla dëkkul ci asamaan yi dëkkul suuf yàlla ci xolu jaam bu sell la dëkk. moo tax ñu misaalee xol bu sell dëkk misaalee xatul xut si comprendre nga. Isa ibnu Mariam daan ne un esprit saint dans un corps saint. kon nit ki bu bëggee maanaam ndax baatin dafa am ñaar dafa am zulmaani yu am nuuraani yu bu dee zulmaani bi mooy comme tey ñi nga xam ne am nañ kasfu jëlee ko ci jinne nga xam ne soit am na ay incantation yu ñuy def woo jinne ba jinne ji di leen dee comprendre nga wala ñu am ay samp ak ay xàmb ak ay xaaw ak ay tuur ak yu mel noonu wala fétiche di ko neexal ba jinne am ba dundal jinne ji am genn wàll goo xam ne loolu baatu nuuraan yu la moom la yàlla defal rabbaani yoone yeeg maanaam awliyaa yi comprendre nga loolu nag moom maanaam leeru yàlla la sa xol di dund ngay yëg yàlla sa xol say bët maanaam say bët xol ubbiku comprendre nga say bët ndax fi ne boo xoolee am na ñoo xam ne li kàllaa baraan alaa xuluubihim yaksibuun boobu ñu wax ñoo xam ne seen bët xol yooyu dafa dem ba maanaam nuur ci lëndëmu bàkkaar ak kiiraayu bakkan maanaam kiiraayu shahwa ak maanaam leer goo xam ne newoon si dikki maanaam mu sàggan ci digganteem ak boroomam maanaam topp ay mooy ba bëtu xolam fay am ñoo xam ne dundal nañ seen basiira ba nga xam ne maanaam kumpay asamaan suñu borom munal na leen ko kumpay malakut suñu borom munal na leen ko ba sax maanaam suñu borom dina xamal dara ci arash waaw moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.